ñu ngi leen di balaax di leen balaax ci di leen nuyu nuyoo islaam nuyoo bu mën a wekk bépp nuyoo ci benn nuyoo mënu ko wekk waaye di leen ndokkale ci weeru mag bi nga xam ne si moom lañ bàyyi ko muy sax Ramadan al mubarak di weeru mag wu nu barkeel di weeru occasion yoo xamante ni ku ci bàyyi ko ku ne diggantele xiif ak mar ak jaamu yàlla moom su fekkee dolli ku woo ci dara kon say mbir moom mëttoo xam ndax dafa mel ni weeru examen la suñu borom waxoon ni kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allasina min qablikum la'allakum tattaqun def naa ko faratal naa ko ci ñi leen jiitu woon waaye ngeen ñëw ma faratal ko ci yéen ngir lan ndax bu ngeen ci jógee ngeen mën cee amee attaqwallah kon weeru ku ci bàyyi ko ku ne ndimbal war na laa yomb lool waaye ñëw xiifit war na laa yomb lool waaye di dem di sawarte jàkka it war na laa yomb lool ndax loolu lépp dafa mel doon nga ko jàng ci biir weeru koor wi kon lépp loo xam si def nañ ko ci ay dépasse ngir yàlla wala ay jaamu yàlla yëpp yàlla na ko suñu borom nangul rawatina bis bi nga xam si dañ cee daje woon it doon ñaanal suñu way dawal yëpp it lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci it suñu borom yàlla na ko nangul ndax loolu rek lan leen deseel ndax comme ne ko Oustaz waxe woon ni nit ki bu faatoo léppam day dog ba mu des xam-xam bu mu xam da koo joxe woon nit ñi muy jàllant wala barab bu mu sampoon nit ñi di ca jariñu wala teen bu mu bon nit ñi di ca jariñu wala doom ju baax ju mu bàyyi woon mu koy ñaanal tey yaakaar naa loolu moom am na fii ndax kenn ku nekk fi ñu bu sa waajur nekk yaroon na la ci lislaam bàyyi na la fi yaa ngi koy ñaanal ñaan googu day dog kon loolu it ñun ñii fi def te démagu nit nan góorgóorlu ba ñun lin yar ci lin am ci njaboot ñu xamal ne lislaam jàngal leen ko ba buñ fi jógee ñu ni ñaanal suñuy jëf di jokkaloo ba tey mbokk yi nanu sant yàlla bu baax kii sant yàlla day mooy kii am bénéfice waaye nan am soxla ci di tudd suñu làmmiñ wii di ci tudd yàlla waxtu wu ne ndax kii texe day mooy ki nga xam ne mooy tudd yàlla di fàttali ko yàlla waxtu wu ne waaye it nañuy jublu suñu borom ci aajo yépp ndax moom day karimun laa yuxayyabu man xasada buur la boo xamante ne si ni képp koo xam si ni wépp nga ko sa yaakaar de doo sooy mukk képp ko dégg mu naan saa yaakaar tasande daa yaakaarul yàlla rek waaye ku yaakaar yàlla day sa yaakaar du sooy mukk moom moo tax mu ne fa huwa karimun laa yuxayyabu man xasada buur la boo xam ne ku ko wékk sa aaju day dana la ko faje du sooy mukk mbindeef day ngay njëlu fii yaakaar ko ni bu ma demee dina ma fajal sama soxla nga ne mun la ay la ween li nga soxla nekku fi sa yaakaar tas waaye suñu borom boo ko tàllalee ni ko allahuma su fekkee loola gënte yow dana la ko jox bu baax a ba du fi sa yaakaar mukk kon mbokk yi ne ni yaakaar yàlla te ba ne yaakaar mbindeef dëgg la sax mbindeef moom lu la suñu borom di jox mën na koo jaara ci mbindeef waaye mbind moom sant ko jàpp ni yàlla nga sant waaye bu la xañee bul jàpp ni moom moo la xañ jàppal rek yàlla la xañ su boobaa doo xarab mbindeef moomu wastaqbilu asa sara bima yurdi malikal xalaq weer yi nga xam si ni weer la nekk nag ba tey bokk na ci weer yu tedd yi nañ ci gën a nàmm ci këy yi gën cee yokkaat dépasse yi gën cee yokkaat sarax yi waaye ndax luñ ci def lu mu mën a doon rek suñ bopp lañ koy defal waaye bu ñu wax ne ramadan dem na ba tax ñuy def jëf joo xamante ne si ni jëf ji araam la looloo li muy tekki mooy képp ku génn ci weeru koor ca sa jaamu yàlla yokku li muy tekki mooy moom yow amoo ca koor ga dara rek ndax comme ni ma ko waxee rek koor ga moom ku ci génn ku ne sa taqwallah war naa dolleeku say dépasse war naa lu mu mën doon ci lu baax rek war naa mën a dolleeku bu dollikuwul rek seetaata sa bopp ci jaamu yàlla ji nga doon def ci koor gi te ne ragal suñu borom bi nga xamante ne si ni bis dina ñëw kenn ku nekk mu jàpp sa càmbar ga sa cequm kanam bu ñu ko mën dee wax comme ni ceq moom fas di am bis dina ñëw kenn ku ne suñu borom jàpp sa ceq moomu di la woo ma jëmale ca bis ba su boobaa nag bala nga di egg na war ngaa góorgóorlu bu baax a baax ci jëf ju baax boobu eggee bu boobaa boo dajal suñu borom mën fa am ndam ndax wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah lépp loo xam si dépasse jëf ngeen ko ñeen la leen di ngeen ko fekk fa suñu borom te suñu borom nag mooy buur bi nga xam ne si ni ku koy jëfal dina la fay pay gu rëy wa astaghfirullah inna allaha ghafurur rahim buur la boo xam si buur bu mën a jéggale la buur bu bari yërmande la yéen da sax dina wax ni képp koo xam si woor nga weeru koor ba mu jeex nga tafal ci juróom-benni fan ngir gunge ko weer wi kaana kaman saama daara yaa ngi mel ni koo xamante ne si ni weeru koor yëpp da nga koo woor wooyegul nag moom ndax weeru koor wi jëllagul képp ku ko bëgg def it mën nga ko def waaye ku ko defoon it
yow bokk nga ci ñi nga xamante ne sii ni wóor nga weeru ko rek yéen sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. ñuy dégg suñu bopp yéen dégg ak taqwallah ndax taqwallah day mooy ki nga xamante ne ki ci nekk mooy ki bëgg a texe mooy kii sax ci taqwallah waaye ñu ngi moytu lu ko su bopp di leen moytu lu ko loo mooy yàlla ndax faqad xaaba man aza mawla képp kii mooy borom de mooy ki nga xam ne mooy ko sooy mooy ki perte nan taqu ak jaamu yàlla ndax jaamu yàlla gi ne jaamu yàlla ci li ni am ngërëmul sunu borom wa amurukum bi tahjil tawbati te ñu góorgóorlu bu baax a baax ci gaaw ci tuub xabla an yajal ajalul muntaha ndax nit ki day toll foo xamante ne sii nii de bunti tuub bi des koy ub bu tollee ci xar-xarle ci sukuraat ba weñ sax bu dalee ci bakkanam du mën a ci boppam du mën a yëkkati loxom bi dàq ko su boobaa tuub moom day daal di wees ba leen ñu yegg ci booba nag nañu góorgóorlu di tuub bu baax a baax ndax yéen sens waxoon nañu de di leen jéggu yàlla di ko tuub man mi suñu borom yónni sax day te bis bu nekk dinaa tuub lu ma dinaa tuub lu ma téeméeri yoon waxin la day soññ nit ki ci tuub rek te moom kat suñu borom nee na ko woon xafarallahu laka maa taqaddama min zanbika wa maa ta'akhkhara jéggal la sa bàkkaar yu mujj ak sa bàkkaar yu njëkk ca teewu kat moom day jéggul yàlla waxtu wu ne bokk jullit yi nu moytu ko jamono jii ñu nekk ndax samaanun qalla xayruhu wa kasura balaa jamono joo xam si def ci aw yiw niiw na lool te balaay bari lool loolu kenn ku nekk boo amee gis-gis wala gis xalaat xam na ni moom aw yiw moom def ko ku gindi di ko def sax bu la nit ñi gisut da nga koy bàyyi ndax yàlla du lu taxati balaa it gis nañ ko bu baax a baax ndax léeg-léeg nga gis feebar yu dal nit yoo xam doo xam lu koy saafara jamono ji nag jamono jooju lan toll lool nag jamono bu ñu tolloon nag mujj jamono lay tekki te kenn ku nekk ci li ci itte mooy saa soo sa say tànk jëm ci suuf ba jant so lu jaga sa addina rek ngay sàkku naam baax na sax ndax addina moom ci nga mën a sàkk ci nga mën a sukkandiku ba defa ci sa àllaaxira waaye dañuy bañ nga fa sa itte yépp def ko ci àddina te ñun nag am na ci ñoo xamante ne si lenn ci ñun suñu yitte mooy buñ xëyee nu suñu dërëm yokkoo rek waaye nu suñu lislaam yokkoo moom duñ ko bàyyi xel dërëm bi yokk daal moo nu gënal suñu lislaam yokk loolu kenn ku nekk ci yow war ngaa bàyyi xel sa bopp bu baax a baax maa ngi woo toxtaange ci bis ba nga xamante ne si ni suñu borom dana feeñal jëf yépp bis boobee day bis la boo xamante ne tashhadu alayna fihi aljawaari'a suñ cër yi mooy li nga xam si moo nay seede bu la suñu borom laajee nga të wax day laaj làmmiñ moo naan maa waxoon nangam tàngam ni tànk ni maa doxoon barab sàngam loxo ni maa jëfoon sàngam kon loolu kenn ku nekk si ñun war nga koo bàyyi xel te bis la boo xam ni kat laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah bis la boo xamante ne si ni bakkan du fa jëriñ bakkan dara ndara ndigalu suñu borom rek ko fa suñu borom jox ndigal daal mën ngaa xet li sa moroom jaam waaye bis la boo xam si ni ku fa jëfut yaay ki nga xamante ni si jaa perte yoon def sax dala wax ni na ngeen yaram ñett xaniya qawmin iftaxar ku woman lool te boo ko gisee yéene ko sarax loolu it day am su nit ñi da ngay gis koo xam si ni yor na alal julul jeex waaye yow mi yorul dara yaa ko gën a feex yaa ko gën a neex dund ndax ngir lan tiit na ba alal ji yor buggul dara wàññi ko ci loolu nag kooku nag yoon def sax nee na kooku bokk leen ci ki ngeen yërëm bokk na ci ki ni yërëm ak kan wa aziza xawmi salla koo xam suñu borom jox na ko tedd nga teraanga muy toroxal boppam du jox sig si bopp mukk fu mu nekk daal jëf yi suufee rek lay jëfee kooku it yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na jël na yërëm waaye ak kan wa faqihan talabu ak ki xam dafa jàng xam-xam ba am ko lool waaye jëfandikoo xam-xamam ba ki jëngu sax moo ko personnalisé nee na kooku it amul solo nit su jàngee ba xam day wuuteeg ki jàngut waaw bu ko dara yóbbaale ci dara fu dajeeg mbooloo dafay jëf yoo xam seen si ni jëfi ku jàng la waaye jàng ba noppi di fooye sa xam-xam kooku it yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ko def nee na ngeen ko yërëm moo tax wa faqihan talhabu bihi ju'al nee na ki am xam-xam daf fooye xam-xam daal nee na moo kiréer rek ñoo yem wal iyaasu billah kon yàlla bu yàlla jéggal te jéggal leen te sutura leen te xëy ñu jub ak jaamu yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu